ngi sant yàlla buur bi nga xam ne ci mbaaxam lay wàcce wërsëgi jaam yi jaarale ko ci ndoxum taw buur boobu maa ngi koy seedal ne am ku kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom di ko seedal ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la dawam la sanga bu yàlla lu ko yàlla fayal mboolem saxaaba mi teddee ginnaaw loolu yéen jaam yàlla yi maa ngi dénk sama bopp ci njàlbeen di leen dénk ragal yàlla topp yàlla ñu war a ràññee xàmmee ne ndox mi nga xam ne yàlla mu ngi koy wàcc ci kaw asamaan si du dara lu dul wërsëg buy jaamam yi ngir ak yërmande bu am ci ñoom ci mboolem xeeti mbindeefam yi nga xam ne ñu ngi ci kaw suuf moo xam doomu aadama la moo xam bàyyima la moo xam janaaw yi la moo xam ndox suuf yi la moo xam gàncax gi la yooyu yépp ci ndox la ñuy dund moo tax mu ne man maay buur bi nga xam ne maa ngi leen di wan samay kéemaan ci jamono ju ne ngeen ci war ràññee ne buur bi ngeen am buur bu am yërmande la buur bu mat ak peeg la ci jox leen lu ngeen soxla ci seen ak dund buur boobu mooy wàccam ndox ci kaw asamaan ngeen tudde ko taw waaye wërsëg seen wërsëg yépp li ci ëpp si moom lay jóge kon war na ngeen xellu ci di xalaat ku ne ngeen buur waru leen topp ku dul moom ki ko mën nag mooy ko am xel yàlla na nu yàlla borom xel yi taw bi nga xam ne nag mi ngi wàcc kaw asamaan fekk suuf woo koŋ dara saxu fa ñax ma fa nekkoon wow mu wëlbatiku nekk suuf soo xam seen naat tooy xépp ba yàgg ay semaine gàncax sax gàncax googu pour lan mu ne sama jaam yi yéen samay jaam su ma nee yi samay jaam nag yow doomu aadama bi yaay ci jiitu ndax lu ku dul yow ñoom ñépp dama leen def ñu tàggat leen ngir yéen kon weer ngeen a xam ne buur bi ngeen am buur la boo xam ne buur bu am yërmande ci yéen loolu nag maa ngeen koy wan ne xanaa xoolu leen jamono bi ab taw di wàcc ci kaw suuf bu fekkoon suufoo koŋ ma génne gàncax gu naat seen bët na ci jàkk kenn du ko werante gàncax googu ña cay sax ña cay jëfandikoo wala ña cay jariñoo ña ci jiitu ma jiital leen ndax pour yéen la mooy seeni mala dala ci nag yeeg xar yeeg gëléem yeeg fas yeeg ak ñu mel ni yoon yooyu yépp pour yéen la ci ndox moom du ñu dunde waaye yéen ñi nga xam ne it yéen a laa tàggatal lii yéen itam ndox moom mën leen ko ñàkk waaye xanaa amu leen xel pour xam ne kon buur bii ngeen am moom ngeen war a déglu waaye moom ngeen war a topp yàlla na nu yàlla defal loolu gàncax gi sax nag ginnaaw ba taw wàccee kenn du werante ne suñu njariñ nag moo ci ne ak suñuy bàyyi ma ak mboolem ñi nga xam ne sax defe nañu ne ñun duñu jariñoo nan mooy li nga xam ne duñu leen jëfandikoo ci zahir muy ay sànqaleñ ak wala boog ñu mel ni ñoom lépp ñu ngi dindi ci li nga xam ne mooy ndox mi wàcc kaw suuf moo tax sunu borom nee na ba ma wàccee sama ndox mi ma saxal gàncax gu ne ma def góor ak jigéen ni ma leen defale góor ak jigéen ngir sama yërmande su loolu nag dama ma neexoon rek ubbil sama ngasin yi rek ndox mi baawaan génn yéen ñëpp ngeen bëdd ndax def naa ko ci kaw suuf ci jamono bu ngeen fàttali ko Noox ak ña ko weddi woon ba léegi sax mu ngi am ndax di nga gis léeg-léeg ndox wàcc foo xam ne dëkk ba ab dëkk lëmm lay génn ñun ñëpp ñu génn dëkk ba yàlla te loolu ñun mucc nañu ci donc te ñoom ci amos yàlla ngay mosal waaye tuuti la yàlla nee na man li may wàcc ci kaw suuf dama seet ne luy méngoog la ngeen di dunde lu méngoog na ngeen di jariñoo ngir yërëm leen loolu nag su ngeen ko xamoon yéen da ngeen di fagaru xam ne ki wàcc ndox mi te li ngeen aajowoo ak seeni melo ak seeni mala ak li ngeen aajowoo ci lépp lu ngeen dundal muy ndox moom su ngeen amoon xel da ngeen di li ci des yéen a koy def mooy ndox moomu nan la ñuy fexe ba saytu ko ndox moom nan la ñuy saytu ba du yàq ndox mooy saytu ba duñu lor
loolu nag si yéen la mu ngi ci seen loxo ndax ndox mi dama xam ne li tax ma wàcce ka pour yéen xam naa ne ndox si laa leen binde suuf si ndox lay dunde kon su ngeen seetoo seen lekk ak seen naan ak seen cangaay ak seenam fóot ak li ngeen di nettoyer ci seeni jumtukaay loolu lépp ndox leen ka mënoon a may su ma téye woon sama ndox mi 48 heures rek léppay arrêté ci seen dund kon li nu war suñu xamee lii war na noo sant yàlla ci ndoxam mi sant ga nag du taagi ñu ne la alhamdulilahi rabbil alamin waaye dañu koy sant seet ndox mi nan lañu ko war a saytoo ba ndox mi du yàqu nan la ñuy saytoo ndox mi nga xam ne mënuñu ko ñàkk ba ñu jëfandikoo woo xam ne ñun bu ñu ci jariñoo ba noppi am na ñeneen ñu amoon ndox ñu fexe ba ñooñu jot ci loolu nag nun moonu manqué taxawaay yu saytu ndox mi ci nawet ba li nga xam ne moo war ñu saytu ndox mi ba suñu fekkee ne mësul ba ñuy ko dara yëgal ko loola suñu xamoon loola njëriñ loola danañu jóg mbépp ci taxawaay ñu war a taxawaay ci ñi ci kaw bi ci suuf xam ne jamonoy nawet war fexe ba ndox mi wàcc ba muy naan day muy feese ciy kër wala muy feese ciy mbedd nan la ñuy def ba ndox mii ñu jël ko def ko ci beneen place boo xam ne dañu ko saytu ba bu ñu fi jógee ñu mën ci yéwénal beneen place bu amul ndox loolu nag yomb na yàlla na ko yàlla defal kon lii du dara dul yàlla dañuy ñaax ne man la ma war def naa ko wàcce naam ndox ci kaw suuf bi ma wàccee ndox mi yemuma ci saxal naa gàncax bi lii ngeen soxla lépp si moom luy jóge kon war na ngeen sant yàlla ci taxawaay yoo xam ne saytu ndox ba dara du yàqu ci ndox mi waaye ndox yi du yàq dara ñu mën kaa jëfandikoo woo xam ne bu ëllëgee buy li bi maanaam bu paasee danañ ko ci ay weer yoo xam ne ndox dafa wàcc ñu mën kaa jëfandikoo ci anam boo xam ne moo gën a yaatu ñëpp a jariñu ci yàlla dimbali nag ba ñun ñëpp ñu ràññee ndoxam taw bi ba ñu ñëpp kenn ku ne sa warugar ñi ci kaw ba ci suuf ñu taxawaay boo xam ne ndox moom mën a ko saytu ba du yàqu barakallahu lakum fi sarana wa nafiyaakum bi ayati wa zikril hakim innahu ta'ala jawaadun karimun barruhu rahim. ñu ngi sant yàlla buur bi nga xam ne moo yeyoo cant gu méngoog na mu ñuy xéewale ca mbaaxam yàlla nu yàlla dolli bu ñu ko santee. maa ngi koy seedeel ne amul kenn ku ñu wéyal jaamu ko dul moom di ko seedeel na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ndawam la sanga boobu yàlla nu ko yàlla fayal mbooleem saxaaba ñu tëdd yi. yéen mbokki jullit yi jot na war na nu taxawaayu xelu ak xàmmee ak ràññee ne suuf sii nga xam ne si li ñuy dund suuf la boo xam ne jaam la boo xam ne day bég bu ndox mi wàcc ci kawam day bég waaye nag nun nu nekk ci kaw di nangi rek mbégte mi muy mbégte nag du caagu nag la mu cay jariñoo waaye xam na ne moom suuf si lay mën a jariñe jaam yàlla yi ci kaw suuf loolu mooy mbégteem nun ñu réera loolu suuf soosu nag ndox moomu maa koy wàcce kaw asamaan bind dundal suuf mu naat gàncax yi garab yi yépp ci kawam naataat ngir lan ngir sama jaam yi xelu ba xam ne ki leen di defal ne lu mu leen sant war nañu ci def kem kàttan la mu leen tere ñu bàyyi ko. ginnaaw loolu nag kon ay du dara lu dul dañuy ñaax ndax wan nañu ne ndox mii taw am ndox dafa am njëriñ ci sunu dund te dayoo ba yàlla rek a ko xam kon war na ñi nga xam ne ñooy responsable ci réew mii rawate ñi buur bu bees bi ñu jël seen matuwaay yu mat ak yay taxawaay yu uuteeg yi fi nekkoon ngir mën a amal ay solution yoo xam ne ndoxam taw mi bu wàccee ñu mën kaa saytu garde ko ci wàllu ay canal yu ñu def bu fay jaar ak ay bassin yoo xam ne dañu mën a garde ndox mi ngir ndox moomu suñu demee ba nawet bi passé ñu mën ko toxal jëme ko ci dëkki àll yi nga xam ne amuñu ndox ña fa nekk mën koo jariñoo ak seeni jur te loolu nag dafay encourager ñooña fa ne
nekkat comme lii masuñu ko am dem nañu ba ñi fi nekk di ñu indil ndox moo xam ñàkkoon nañ ko ñuy jariñoo mu yombanu ginnaaw ba ñu koy wutee ci ay kilomètres léegi kat ndox yomb nañu kon war na noo taxaw beneen taxawaay doubler suñu effort pour mbay produit yeneen jumtukaay yoo xam ne ci mbay mi danañu mën a fexe ba la ñu daan bay ci gerte wala dugub ci wala lu mel ni ñoom ñu tuddle ko ba ñu mën a am lépp lu ñu soxla réew ñi mën koo am waaye war na it ci ñoom gouvernement bi bañ a yem foofu waaye accompagner baykat yi ci dimbali leen jox leen lépp lu ñu aajowoo ci ay jiw wala ay matériel di leen am accompagner yi ci wàllu xam-xam bi xarate bu yees yi nga xam am na pour ñu mën a fexe ba am góorgóorlu ba seen doom yi daan gàddaay di dem ci bitim réew wala di déewi tax yi danañu boobaa de loolu dana néew su ko defee xale yooyu delluwaat ci àll bi di bay ànd ak seeni waajur yëkkati mbay mi yóbbu ko ci anam boo xam ne la ñu doon produire la ñu doon bay mu ëpp ci muy hectare ñu ful ko ci ay hectares waaye ci anam boo xam dëppoo na ak jamono loolu si la ñuy mën a dem ba réew mi moom boppam ci wàllu mbay te bu ñu amee moomee suñu bopp ci wàllu mbay suñu industrie bi auto bi dana yëkkatiku bu industrie yëkkatiko na nga xam ne kon emploi chômage bi dana wàññiku ci usines yoo xam ne dañuy ñëw di saytu mbay moomu ci la fay jóge ci anam boo xam ne dootuñu ko jëgaani kon yàlla nu yàlla dimbali ba ñun ak ñi nekk ñi responsable yi nga xam ne responsable ngi seen loxo muy président ak gouvernement ñoom ñëpp ak peuple bi ñëpp ci baykat yi ak ñeneen ñu mel ni ñoom borom xam-xam yi ñëpp taxawaayu xam ne ndox mi mooy premier fondement boo xam ne si la li ñuy mën a développer suñu mbay waaye si la ñuy mën a suñu réew am indépendance ci wàllu économique ba mën a moom suñu bopp loolu nag duñu ko mën lu dul nii nga xam ne yàlla wan nañ ko ñaax nañu ne ndox mi mooy seen lépp ndox mi bu ñu xamee ne mooy suñu lépp nag danañ ko saytu ci anam boo xam dootul yàqu te waaye du yàq loolu nag mi ngi ci aju ci ñun ñëpp ndoddu kenn ku ne ci réew mi yàlla nu yàlla dimbali nag ba nu ñëpp nu àndandoo ak ñoom lépp lu ci nekk ci wàllu ndox ñu mën kaa saytu ba di ko jëriñoo ci jamono mu ne ci waxtu wu ne ci at mi muy atam moo xam dootuñu seet ne at mi weer yi sàngam la ñuy bay waaye année bi lépp fukki weer ak ñaar ñu ciy bay ay légumes wala ñu ciy bay ay fruits loolu lépp njariñ la pour réew mi njariñ la pour ñun dootuñu jaggaani di tàllal loxo kenn loolu yàlla ñu ci yàlla dimbali ba nu am ko fii ci gouvernement bi ci ñetti at wala lu néew ba nu moom suñu bopp loolu yàlla ne yàlla nu ko yàlla defal rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idukum la'allakum tadhakkarun yaghfir lahu wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat